waa Aya kon sa néeg chambre à coucher bi moo fi nekk lan moo tax chambre à coucher bi nga am sama doom amu ko muy tëdd ci lalu weñ sa doom bosom mi ñëw wanteel sekk di ko dina ko livrer chambre à coucher dans une semaine incha allah si yàlla kon moom muy seet di xale bu ndaw moom moo war a toog di xaar daal yaxala tey ma laaj la lenn yaxala lan nga may jaay ci lu mel na baax judd waaw tey ma xamal la kan mooy sama baay ma xam nga jóge Kébé mooy sama baay kon man alal jaruma jaay damaa suur démb tey doog a ñëw bëgg sëy nag moo booleeg sa doom fii ci biir kër gi ñu fi sëy mag moom di jaamu yàlla te yàlla rek tax waaye nag fàtte xaju fi ndax foog naa si wayu bay kani sa jëkkër ba mu amulee dara danga yow sëyal ko dërëma ma ne ay ko et pourtant dafa toog sëy fa ba tey ju fa sama njaboot sama biir tuuru fa mu teral ma nag ci côté bu nekk waaye mu téye ba mu dëgër ànd ak man ba Amérique ñuy liggéey di daan suñu doole kër goo gis ci Ndakaaru njaay ñetteel ba may boroom oto yi macha allah or bi macha allah lépp macha allah kon kooku jàppale na ma waaye seen jëkkër dafa toog benn place yàlla jeexul yàlla mos ta jeex lenn dinaa la ko xamal gis nga àdduna bi ñu nekk bis boo dee juróom-ñaari mètre percal dong moo lay toog alal bi ngay tiitaroo fi nga koy baax ak mu ma leer loolu na ma leeree ëpp na waaye lenn laa la ko xamal gis nga matériel bi ci sa nekk moom la samay kii yor ci seeni nekk kon sama doom fi ngay tëdd fu ko gën la war a tëdd moom kii xamul boppam sama kaw waaye dina xamante ne laal nga laalaate fii laay toog ni dégg bi la xaar ba xam loolu la nga ma mën a waaye xar baa ngi ba suur añ naa ba suur suur kay na rees ak jàmm amiin na rees ak jàmm wax dëgg yàlla ndax bi ñu mayee Nafi Mbaye ba léegi wax dëgg yàlla amuñu dara lu ñu ci metti te yow ku baax nga ku baax ku gore wax dëgg yàlla li ngeen di wax sànk nag lépp dégg naa ko mu sama nopp bi man Aya damaa jaaxal man dama doon ñaan yàlla ni xale bi xanaa ay mbokkam dinañ ñëw gis ko walla yaayam ñëw gis ko Nafi Mbaye daal daa jël Aya rek xooma da ko doon jaamu xooma lu mu ko doon def nafee nga ca bale ba nafee nga ca raxas ba nafee nga ca root ma nafee nga ca lépp kër gi amul root waaye Nafi dina sax fexee root guddi gi du noppalu benn yoon Aya tëdd lii ma ay loxoom defar yaramam Nafi daal moo nekkoon mi daanam daal bu Aya ne tisso mun a ko yaaram kallaa yow duul waaw gis nga bu ma paree ci Aya ci yow mii laa jëm ndax genn golo gudd na waaye loo ca laal boroomam yëg ko li nga nekk ak sama doom ci biir kër gi yëpp dama koo yëg demeewul noonu sax dangaa comprendre xam nga léegi moom maa Nafi Mbaye daanaka léegi maa moom benn la loolu yëpp Aya la woon Aya moo ñu doon jaxase yaa ngi comprendre Aya moo ñu doon jaxase te léegi maa Nafi Mbaye jàmm lañu woote maa koy toggal maa koy yekkal maa koy bale su ayee lépp maa koy defal maa moom jàmm lañ sekk léegi kon loolu dina leer ndax damaa ñëw toog pour ligganti sama doom xam nga dama doon laaj ndax am na ay mbokk aka bari mbokk ci yax bu rëy la bokk kay dégg naa ko duñu fi benn duñu fi ñaar duñu fi ñett ñun suñu askan bi ku ñu xamul ku nekk dégg nañu dama ne nee naa sarax ci biir kër gi te caaxaan du ma fi jege kii ma leen may foruma ko loolu laa bëgg nga xam ko yaa ak say famille xam na ko kay kon baax na xam nga lu ma bëgg nga dem attaayaal ma dégg naa ko bu yàgg
xel li rek a ci des yow daal neen ma xel la rek ba am na naana muy yow citronné sax def naa ko ci kon baax na na ñëw mu ñëw waaw soyez les bienvenus bu ñu naan woyu ak bandi États-Unis ba jàppee tànkam maa leen di régler benn par benn ci kër gi te loxo du jóg Fatou waaw gis nga li la wax nii lépp dara am si sama yaay benn problème bu mu si doon réglé kese la xaw ma nag kan moo lay expliqué mais juum na. bu dee paate la nga jox ma ko ma wax ak moom luñ la wax rek ci kër gi ne maa ko def maa ko def. Fatou naa lay woowaat toogal yaay. maa ngi nii. yaay léegi li may wax ak Fatou yow lan nga ci. loo ko wax rek man maa ko def damaa bëgg mu xam ko dagg si billet ñëw fekk si ma fii Sénégal. danga maa soxla wala. waaw damay dem ca mariage ba Pikine ànd ak sa bàjjen te damaa bëgg nga dem ba ci moom baalu ko àq. la laa def sama bàjjen bu koy baalu àq. démb ñàkke sa gi ñu wan fii mooy lan. waaw baal ma yaay sama xol moo tàngoon. demal baal ji sa bàjjen dañuy dem ca xew ba ca xew ba lañu jëm Pikine ñi ngi dem mi ngi ñëwaat fii lañuy bàyyi suñuy valise ak suñuy bagage. déedéet yaay nag yóbbu déedéet yaay bu leen di polémique nag yóbbaale leen seeni valise bi ngeen jógee foofu neen continuer seen kër. fii mooy suñu kër ndax yaay suñu doom te fii nga nekk kon fii laay nekk ak yow te lenn naa la ko xamal kër ga nag. yow doo xale. kan mooy xale yaay. yow 30 ans mooy xale. yow nga fett ci nen bërki démb. oh my god sonn naa nag. billaahi wallaahi sonn naa. lenn danaa la ko xamal boo maytuwul Atlanta dootuma gis Sénégal gii laay toog maak yow ñuy sëy sëy bi gérer sa sëy bi maa ngay dem ca xewu daba paate bi sama valise nag bu ko bopp laal dem léegi ñëwaat léegi incha allah xamee ko noonu. naa yow moom exact yow ñàkkul ni am nga maamu américain yow koo xam ne hardcore nay dóob di dóob ba kañ. waa na fi nga ne yow sa yaay lan la def. Osé sama dund gi tey dee ma ko gënal sama yaay daal démb la ñëw fekk ayaa xëy na démb dama ne ko sama yaay nee na mën naa mu ñëw fi tey ndeysaan mu dem ci kontam génne xaalis ni ma sa yaay doo ko teral man maa koy teral defar ay jus dugal ci frigo bi dama kañ dem ñu dugg ci sa yaay lu mu bëgg ma ne ko ceebu jën jën yi mag rek la bëgg. Osé sama yaay gis nga bi mu ñëwee dafa toroxal ayaa yow Osé ba ayaa mel ni dërëm billaahi wallaahi taala Osé ci lekkukaay bi sama chaîne or bu gudd bi ma sama yaay jëndaloon publiquement la ko sama yaay nangu. chaîne bi nga abal ayaa. billaahi wallaahi sama yaay na ko delloo chaîne. Osé man nan laay xoolatee ayaa nan laa koy xoolatee ci biir kër gi ak li ma lebal lépp ayaa lu ma defal lépp si lu baax te kenn waralu ko dul Miss Gueye imbécile xaraamu xaj bi moo woo sama yaay informé ko lépp. leen de xam naa ko sa yaay bu xamoon ni la ayaa jàppee ci biir kër gi ni la ayaa defee rakkam jël lépp teg ko ci sa loxo dina am neneen nu mu doxalee waaye yow ayaa xam na ne sa yaay wax li mais yow doo ko def ni jarul ngay rus. non Osé lii ayaa du comprendre lii nit mënu ko comprendre nit. na fi ci kër gi nga nekk ayaa lu mu bëgg yaa ngi ci def ko mag jàpp ko te yàlla rek tax xam na ne yow doo doxali ni
dina comprendre jarul ngay rus ci loolu. aussi rus naa sama yaay ngi noonu nen day dem xew ànd naag sama benn bàjjan ku gën a doy waar ci suñu famille bi moo fi ñëw. sa bàjjan la àndal. sama bàjjan bi ci ñun ko aw fait parce que suñu gawlo la. te comme sama papa gawlo la ay mbokk lañ. kooku nag moo ma gën a mettiti lu sama yaay tulli mu mbalax lu sama yaay wax mu dëggal influencé sama yaay ba sama yaay dugg néegu Aya naan ko Nafi Mbaye fi ngay tëdd ak fi muy tëdd oh my god sama yaay toroxal na ma Nafi li ma la wax laa lay dolli bul am njàqare ni nga jàppee Aya dina comprendre léegi mu animé. yaa mi ngi néegam di jooy rek aussi. ça mi ngi néegam di jooy rek. bàyyi ma dem gis ko. xam nga wax. Aya dina comprendre wax naa la dina xam ni lii du sa coobare bopp dina comprendre bàyyil ma dem wax ak moom. Aya Nafi laa fekk ci salle bi léegi expliqué na ma li fi jot a am démb yépp mu rus ci lool am ci gàcce moo tax ma ne naa ñëw wax ak yow. Nafi bu amee gàcce xanaa man ma war a xaru man mënumaa sax xool Nafi Mbaye deful dara de yaayam ak tantam bi la waaye Nafi jàppul ma ko dara Nafi Mbaye dara mënut a yàq sama diggante ak moom lii ne bu mu ci am benn gàcce de la ci am nee na ma lekkuma naanuma nee na ma Aya laay bañ a dajal ci biir kër gi ndax dama rus sama yaay lim ko def ma ne ko Aya sa mag la xam na ni lii bu doon yow kese lii du am mais bu rusee fee nga rus fii nu muy demee il faut que daal li ma lay ñaan nga dem wax ak moom yaa ko féete mag yaa mën a dem wax ak moom moom bu jàppee ne yow jàppoo dara rek coow li dina jeex. man jàpp ma dara jàppal ma ko Nafi Mbaye yaayam mii du tax ma jàppal dara Nafi Mbaye ndax maa ko moom yàgg nañ ci kër gi ma suñoo laale mu nekk ku ma déggal def ma mag def ko rek Nafi dina ma bale dina ma fóota dina ma raxasal dina ma toggal joxal ma lekk bëggul dara lu ma metti man maa ko gën a am gàcce man li nga yor gàcce moom man maa ko ëpp gàcce waaye comme loolu ma bëgg dinaa dem seeti ko wax ñu nekkat nañ mënoon ci kër ndax yaayam jiw tax na mel Nafi Mbaye jarul ko yow daal na nga dem ci moom loolu démb te lii moom xam naa ne lu jaar jàll rek sa diggante ak Nafi li ko fondement dara mënu koo yàq ndax bëggante ngeen te gis naa ni nga jàppale Nafi ñëw nekk xale nga teg ko ci ko di ko jàppale saa su nekk gis naa loolu moom tamit bëgg na la lool ndax bu la bëggul woon lii yëpp du am du toog fee di séngéem naan damaa rus a gisante ak Aya ak yooyu noonu gis ko ngeen waxtaan nekkaat benn su ko defee dara du mën ci seen diggante dara. dinaa wax ak moom. D'accord incha allah d'accord merci beaucoup. d'accord.